nuyu naa leen bu baax fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira ya nañ ko yàlla boole defal kay du dëgg du yoon jaaduwul ndax cër yàlla koy joxe te képp ku mu ko jox ko ne nag dañ ko war a nangul gis nga nii nga bëggee ñu joxe sa waay ji cër sa waay ji la doy sa waay ji nga xam ni moom nga yaakaar ci li nga bëgg mu doxalal la ko ni moo ko man ni nga bëgg ñu joxe ko cër noonu nga war a gëme ni itam am na koo xam ni la mu am ba ka mu am dafa bëgg ñu jox ko cër rawatina nag koo xam ni moom nit ñi joxuñu leen cër waaye cër bi ñu am suñ borom moo leen ko jox muy kilifa diine yi ëttu kër diine yi cër bi ñu am yàlla moo leen ko jox fii ci réew mi mu jiitu nag lépp lu bari ci tey lu tax ñuy coow ak a wax seen cër jiitu ko ñoom ndax li ñu yor di dëgg donte nag dëgg joo dem mën caa fekk loo xam ni safaanu nag dëgg mais loolu àdduna la te loolu suñu borom jox nañu ci ay exemple yu bari yoo xam ni jaax la waru ci am te kenn mënul wax ni itam am na ku leen fi ëppale cër ci réew mi loolu amul firnde bi rek mooy ñoom ñoo fi jiitu tey képp ku fi indi coow ñoom ñoo la fi jiitu yow li nga fi indi dina fi fekk ñoom li ñu fi indi àndanteeg li ñu fi indi ba xëy loola jeex ñoom li ñu fi yoroon des fi ñoom doon luy wéy pexe amu ci kon kooku li ngeen yor yemul li ngeen yor bokkul léegi nag mu des lan moo ci des mooy lan mooy suñu jafe-jafe lan mooy suñu wuute gis-gis ak ñoom lan moo xew man ci ñetti anam rek laa koy jàngat benn bi man ñetti cër laa koy séddale mooy dafa am ci ñoom ñoo xam ni ñoom bu ñu gisee bu ñu fekkee dëgg ak fen ñu taxawandoo dañuy dénoncer dëgg yëkkati ko ca kaw ni lii mooy dëgg ak lu ci mën a judd ndax ñoom duñ ca séentu kuy kontaan duñ ca séentu kuy mer lijjantiwuñ ci kenn xàjjalewuñ ci kenn boolewuñ ci kenn rataxaluñ ci kenn ñagasaluñ ci kenn ñoom la leen soxal mooy seen jaar-jaar ci seen dund may na leen ak it seen pas-pas ak seen yitte ak li leen yàlla jagleel may na leen ci ñu mën a taxaw défendre dëgg te duñ ci xool lenn duñ ci xool kenn ku mer ku kontaan seen yoon nekku ci loolu am na ci ñoom mën naa ci tudd rek donte mën nañ ci tudd ñu bari mais kenn rek laa ciy tudd muy Cheikh Hadji Abdou Maam Abdou ci ñooñu la bokk mais loolu cëram la dafa am groupe boo xam ni foofu nga leen di dugal mu am beneen groupe ci ëttu kër diine yi mooy ñi nga xam ni peut-être ci biir seen doxalin ci seen parcours seen jaar-jaar ak it seen dundin xëy na am na ci yoo xam ni gàllankoor am na ci ku leen xañ ñu mën a jël position yooyu comme groupe bu njëkk bi ma wax ni ñu koy jëlee ci taxaw ni lii mooy dëgg lii du dëgg am na lu leen ko xañ xëy na lenn li dañ ko jëflanteeg ay doomu aadama xëy na lenn li dafa nekk ci seeni jaar-jaar xëy na lenn li dafa nekk ci seen doxalin mais lu mu ci mën a doon dindiwul seen cër terewul ay kilifa lañ mënoo fexe ba duñu doon ay kilifa li war ci ñun suñu digganteeg ñoom mooy wormaan leen jeex na muy beneen groupe boobu groupe nag ngant la ko teree mën a xàjjale dëgg ak fen ngant la ci moom donte yow gis nga ni waru woon am mais yàlla amal na ko loola di ngantam ba tax moom taxaw xàjjale dëgg ak fen ci lu leer te du ci séentu ku kontaan ak ku mer mënu ko loolu la yàlla dogal ci moom mais terewu koo doon kilifa fii ci réew mi mënuñu ci dara mu des beneen groupe bi mooy beneen groupe bi ñoom parewuñ benn yoon pour taxaw ni kii wala lii mooy dëgg lii du dëgg parewuñ pour ni kii moo ne ci dëgg kii nekkul ci dëgg ñoom li ñu mën mooy dañoo gis ni ñoom bu kenn mer ñoom noonu lañ gisee mooy dañoo boole njabootu ñëpp duñ ci féete kenn duñ ci leeralal dëggu kenn duñ ci leeralal fenu kenn duñ ci leeral benn ci yooyu ñoom daal dañ ciy neutre ànd njabootu ñëpp ñooñu it loolu mooy seen gis-gis loolu la ñu mën moom la ñuy doxal kon ñetti groupe yooyu rek man ci laa leen di jàngat man dama gis ne ñetti groupe yooyu rek la léegi nag est-ce que day dindi seen kilifteef déedéet mënu ko dindi cër bi leen yàlla jox na leen ko ba pare mais kon lu mën a xew bu ñu wuuteeg ñun gis-gis faw ñu nangul leen ko ñu nit bu ñu wuuteeg ñoom gis-gis comme nit ñu koy nangule
ñoom ñi ngi ñuy nangul suñu wuuteeg ñoom gis-gis mais ñun tamit nañ leen nangul suñu wuuteeg ñoom gis-gis. àdduna la dans la vie il faut être indépendante léegi nag loolu kon waruñu yóbbu ci ñu àgg ci wuuteeg ñoom gis-gis rek war a tax ñu foog ni mën nañoo xotti seeni worma ñu foog ni mën nañ leen a saaga ñu foog ni mën nañ leen a xas mën nañ leen a wax lu ñu neex loolu moom jaaduwul jërul def. kon nag lan moo jar a def mooy ñun nañu xam li ñu tax a jóg xàmmee moo ci am solo man sama gis-gis mooy xàmmee rek moo ci am solo xàmmee gi mooy lan mooy dañoo yor réew moo xam ni depuis 1960 ba tey ak lu ko jiitu dafa am benn groupe bu ndaw boo xam ni li réew mi yëpp bokk ñoom dañ ko téye di ko séddoo seen biir di mosal waa réew mi ñi ci des loola ba nii jur li fi ne ci réew mi yëpp ci tardement ci injustice ci mbir yu teguwul ci yoon ci fànn boo jël ci réew mi moo ko gàllankoor dafa am benn groupe bu ndaw rek boo xam ni li ñëpp bokk ñoom dañ ko téye di ko séddoo xañ ko ñi ci des ñëpp ci nu mu leen neexee yàlla dogal ñu bëgg mu jeex lii ñun mooy loolu mooy suñu objectif mooy dañu bëgg loolu jeex bi ñu bëggee mu jeex mais groupe boobu noonu du ñu bëgg mu jeex ñun ni ñu bëggee dakkal loolu ñoom noonu la ñuy taxawee teg seen bakkan ci ne du jeex donte liñ ne du dëgg mais liñ ne ñoom dañ leen ko waajalal ñu fekk ko fi di ko doxal ba heure bii depuis 1960 ba tey moo fi nekk mais ñoom seeni xol noonu la mel seeni xalaat noonu la mel seeni jikko noonu la mel mais ak lu ñu wuuteeg ñun gis-gis ak lañ ne la mu safaanu ak la mu ñàkk nekk yoon yépp lu ñu bëgg dara yàkkal leen ko loolu logique la kon ñun lum ñu jaral ñun pour li ñëpp bokk ñu séddoo ko ñëpp yam ci ñoom dina leen jaral lu ko ëpp pour téye ko ñoom sax ci di ko séddoo lii la kon ñun lum ñu jaral ñoom dina leen ko jaral léegi nag fi ñu jaar yëpp ak ñoom ñu jaar fa ak ñoom ñi fi jaar ñëpp it te bëggoon koo xeex jaar nañ fi mais ku ci ne histoire wax na fi ñu la jaarale ba yàlla dogal tey ñu dem ba am ci kuñ naan Ousmane Sonko mu agsi ñu jaar ak moom fi ñu jaar ak moom lépp fekk fi ñëpp di ko gis fii ma toog nag di wax ak yéen tey ñu dugg ci manipulation diabolisation pour bëgg a fexe ba parce que projet yi ñu yoroon yëpp dafa avorté mbooleem yi nga xam ni moom lañ yoroon pour lii waa ji bëgg te bëgg kooku waa réew mi du fi amee pexe yi ñu sàkkoon ci kawam yëpp yàlla dogal na échoué na échec na avorté na mais du ñu dañ ci di sàkk pexe tey guddi yi nag ñu nekk ci seet nu ñu def ba jaxase kook ëttu kër diine yi mais ñoom ci seen dëgg lañ nekk ñun nag tamit ñun nañ fexe ba xam ni ñoom loolu lañ bëgg ñun ñu seet nan la ñuy def ñu nit ba duñu jaxaseek Ousmane Sonko ëttu kër diine yi te loolu ay saaga mënu ko xas mënu ko bëgg a bañal nit cër bu ko yàlla defal mënu ko kon nag mën nañoo des di leen jox seen cër des di leen wormaal waaye nag fexe ba lii nga xamante ni nii moom la suñuy noon yi ñu jàmmaar lool bëgg mu bañ a am te ñoom ñu bañ ñoo nax ba dugal ñu ci erreur loolu moo ci am solo loolu nag ñaar rek ngay ciblé bi ci jiitu mooy li ci ëppoon solo mooy bàyyi ba élection ñu dem voter massivement tànn ki ñu doy foofu am gàllankoor bu ci am mooy ban sàcc élection ndax groupe bee nga xam ne bëgguñu mbir yi jóge ci seen loxo bu demee ba war cee jóge sax ñoom ñoo amee machine yi leen permettre ñu mën ko manipuler ba sàcc élection su amul woon kon problème bi mooy jarut xuloo jarut xeex dañuy bàyyi ba voter jot ñu dem voter mais sàccum élection bi moom mooy ci suñu jafe-jafe muy benn jafe-jafe bi ñaareel bi mooy dinañ fexe ba ki réew mi yaakaar pour mën koo teg ngir mu dindi fi loolu kooku ñu fexe bu nuñ ko éliminer ba du bokk ci joŋantey politique ba mën a bokk ci ñuy laaj réew mi ñaar yi dong ñoom la ñu bëgg te ñun ñaar yooyu dong la ñuy bañ coow li foo mën a jaar weesuwul ci ñaar yooyu ñun dañoo bëgg a fexe ba samp koo xam ni li ñépp bokk dañ koy séddoo mu doxal loola ñoom dinañ fexe ba képp ku ñu samp pour mu doxal loola ñoom ñu sempi ko ñun mën nañoo bañ a coow bañ a histoire bañ a xuloo bañ a werante bàyyi ba vote jot ñu tànn ka ñu doy yéegal ko
ñoom dinañ fexe ba bu tànn googu jotee ñu salfaañe tànn gi ba sàcc ko continuer waat yor réew mi di ko seddoo. kon ñaari jafe-jafe yooyu lañu am ñaari jafe-jafe yooyu nag xel a koy régler xàmmee moo koy régler teey moo koy régler fulla ak fit gu mat sëkk ngor ak jom moo koy régler lu ci waay daj nag ngir mu dañ jaadu na gor moom du ko nangu ku yàlla natoo nag nga doon jaam wala mu ñàkk laa ñor groupe boo mën a bokk yow kooku yow la engagé mais l'essentiel mooy képp kuy gor yor xel mu sell yor xol bu baax bëgg sa réew te bëgg sa njaboot bëgg say sët doo nangu liy wéy di continuer ci réew mi tax mu jural ñu pauvreté ñàkk tege yoon li mu jur ci réew mi ci ay jëy ya bari torop ñi koy nangu kon nañ leen bàyyi ñoom mais ñun ñi ko bañ ñu seet nag fu ñuy jaar liquide lu mu leen jaral nag nañu ko jaral waaye buñ ñu juumloo mukk nag di ñu juumloo ba juumloo ñu nag ci ñi nga xam ne cër bi ñu yor yàlla moo leen ko jox muy kilifa diine yi buñ ko nangu nañu fexe it bi ba bis bu ñu àggee ci wàllu voté képp ku ñu yàkkoon carte d'identité ñu fexe ba bala ñu cay àgg ñu defar carte d'identité képp koo xam ne voté jiwul ñu fexe ba convaincre la nga dem voté ji waaye it fépp fu ñu voté ci réew mi ñu fexe ba wut fa ay ndaw yu doy yu contrôler vote yi ba kenn du ci mën a def njuuj njaaj lépp lu cay ndëngte donte ñoo ñu ëpp doole mais ñu teel ko dénoncé buñ ci teelee jug loola du am jeex na ñaar yi mooy suñu cible par force fulla ak fayda moo koy réglé mais fulla ak fayda googu xàmmee daf ci am solo kon nag bokk na ci li ci jiitu mooy ñun ak ëttu kër diine yi yàllaa ñu boole li ñu sëkk ak ñoom mooy wàllu yàlla lii nag kilifa diine waru cee mën a bañ a am taxawaay ndax ku wax diine xam nga ni diine day ëmbaale dundinu doomu aadama kon sa réew sàmm sa alal et cetera àq yépp day taxaw kon faaw ñoom seen cër mi ngi ci ku ci def taxawaayam nañu xool ñi ci def seen taxawaay xàmme nañu leen waaye it nañu leen wormaal ku ci ñàkk def taxawaayam it yenn saa yi nañu sóoraale ngànt yi leen koy yóbbee yenn saa yi ñàkk xam di xew ci réew mi duñ jot information yi yenn saa yi ñi leen di jox information yi dañ leen di nax duñ leen jox la wér ngir ñoom it dañ leen di dafa am fu ñu leen di jaar ba duñ leen jox information yi ñu leen war a jox yenn saa yi itam ñu am ay ndëgg sërëx ñoom it pièces yu ñu leen defal ba tax ñu dugg ci loo xam ne dootuñu ñemee wax dootuñu sañ a wax ñu mu doon ku mën a doon ci ñoom ñëpp nañ leen ànd wormaal waaye nag ñu yem ak ñoom ci mbir mi xam ni ñoom yàlla lañ sëkk ak ñoom nañ leen xaar ñoom ca yàlla ja àndante ak ñoom ca yàlla jeex na bu ko defee nag kon ñun ak ñoom yàllaa ñu boole nañu lijjanti suñu wàllu yàlla waaye nag comme lii moom fi ne leneen la nañu jublu ca loola politique la suñu réew la suñu mbiru ëllëgu doom ak suñuy ëllëgu sët la fulla ak faydaa koy régler mais ak xàmmee ku mat sëkk lii mooy affaire bi bu ko defee nag ñépp ànd am taxawaay li yàlla nam ma dogal te yàlla lii mu feeñal mooy mel na ni wax nañu li mu nam ma dogal ñu concentré wu ci loolu waaye fexe ba bañ a juum te bañ a tooñ fan wu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmm àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla booy defal ba beneen yoon incha allah.